Et aujourd'hui, au nom de tout le hip-hop sénégalais, dañu ko bëggoon a wax jërëjëf, dañu ko bëggoon a wax jokko njal, dañu ko bëggoon a wax merci pour service rendu à toute cette génération de hip-hop. Merci pour tout ce que vous avez réussi à faire. Merci beaucoup la star planétaire. Il faut l'applaudir très très fort. Youssou. Oui. Monsieur Youssou, le tableau a été fait par ce monsieur. Chef. Moo def d'accord donc je demande l'applaudissement. Pour immortaliser ce moment, tous les MCs yi yeggoon sur scène yëpp ñëw leen ci kaw. Vous allez prendre une photo avec Monsieur Ndour. Madame le ministre, Monsieur le maire, est-ce que vous pouvez reculer? Monsieur le parrain, est-ce que vous pouvez reculer pour permettre aux photos? Monsieur le maire, vous pouvez monter. Allez-y, venez. Monsieur le maire, oui, on applaudit pour Barthélémy Dias. Ici, c'est le hip-hop. Il n'y a pas de radio, il n'y a pas de scène. Vous venez sur scène, s'il vous plaît. Monsieur le ministre, monsieur le maire, on est une famille. Bilal Diatta. Ouais, monsieur le maire de Keur Massar. Venez sur scène. Venez sur scène. Monsieur le maire. Non, venez. Bilal, ñoo la ko yelwaan pour la postérité. Venez. L'histoire va le mentionner. Ce moment, l'histoire va l'écrire. Bilal. L'autre niveau que m'avez revu. Bilal, venez. S'il vous plaît. Monsieur le directeur du port. Le directeur du port, monsieur le directeur, venez. Waly Diouf Bodian. Monsieur Waly Diouf Bodian. Venez sur scène, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Waly. S'il vous plaît. Là, c'est un moment hip-hop. C'est pas un moment politique. S'il vous plaît. Ça, c'est pour rendre hommage à Youssou. Et je pense que tout le Sénégal le lui doit bien. Opposition comme parti au pouvoir, le hip-hop a voulu lui rendre hommage. Voici Youssou, un message. Alors, Gaye, merci beaucoup. One Sénégal, benn Sénégal moo am. S'il vous plaît, passons comme on a commencé une très belle soirée. C'est magnifique, je vois ces performances, ces légendes. S'il vous plaît, One Sénégal. Merci beaucoup. Le hip-hop a voulu rendre hommage à Youssou. Opposition comme parti au pouvoir, c'est le hip-hop qui lui dit merci. Et ces autorités que vous voyez sur scène sont là pour un Sénégal uni et indivisible. Voici l'image qu'on voudrait retenir de la soirée. Voici ce beau Sénégal que nous aimons. On applaudit très fort, s'il vous plaît. Bien. Voici le Sénégal que nous aimons, que nous adorons. Merci monsieur le parrain, merci monsieur le ministre, madame le ministre, merci monsieur le maire, merci beaucoup. Tout le monde descend dans le calme. L'ordre est plein de goût. Matador, Taïwan fort de système. Matador, il faut. Soirée for love. Soirée de soir. Soirée for info. Yeah.
leen bëggee quoi parce que rap culture la da bokk ci ñu compétence transféré ñu koy jox pour suñu mën a jëm quoi. mais monsieur le maire dafa mel ni monsieur le maire dafa bokkoon ci ancien rappeurs yi. dégg nga dafa mel ni monsieur le maire ci ancien rappeurs yi la bokkoon. waaw mais ñun rap man sama musique préférée en fait man maay la maire le plus pop du Sénégal loolu nëbbatu ma laqatu ma si ay mo réel. mais sa copain parce que yéen a bokk raa. lu tax ma yàq xew bi dama ko yàqale lu leen laa la ba ma dem ma yàq xew bi. ànd ak Barta ñëw Grand Théâtre fekkee li nga xam ne mooy le show des légendes. waaw mais lu ñu war la ñu def rek instant bi nii dañuy ñëw parce que dañu yàgg fekkee gars yi di ñu rabal di ñu woyal lu neex loo xamante ne ñun dañ ci jëlee njëriñ en tant que xale dañu daan dégg muy PBS muy Dabrens muy Pifroes Xuman ñooñu dañu daan dégg di ci jëlee njëriñ ñu doon rab loo xamante ni ñun tey en tant que ndaw dañ cee màggee ba jëlee ci loo xamante ni mën nañ ci ngoy mooy lan benn bi ci démocratie ñoom dañuy yàgg xeexal seen réew di yàgg dénoncer loo xamante ni dafay metti ci réew mi mooy dund bu cher bi muy ci mal gouvernance yoo xamante ni président yi dañ ko doon dundee ci kaw sénégalais yi léegi nag tey ñoom bu ñu wootee dafa baax ñu ñëw taxaw surtout nag ñu ànd ak suñu leader muy Barthélémy Dias bi nga xamante ni dafa yàgg xeex démocratie yàgg ànd ak nit di xeex démocratie du ànd ak nit ngir xeex pour nit mais dafay ànd ak nit pour xeex démocratie pour xeex ak yelleefu doomu aadama kon tey Barthélémy Dias bu teewee fii nga gis ay jeunes yu nekk ci kaw di yuuxu turam kon loolu lu ñu neex la lu ñuy sagoo la ci xeex démocratie parce que lii mooy démocratie lenn rek kese la ku ci nekk am nga droit far fu la neex ku ci nekk am nga droit ànd ak ku la neex muy pouvoir muy opposition ñun ñëpp ñoo bokk suñu Sénégal ndax gis nga quarante amul bu or bi amul bu jamaa bi amul bu përëm bi quarante national la ñu def quarante national bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk donc ku nekk am nga droit far fu la neex ànd ak ñun mais nag ñun ku ñu wóolu mooy kii moo war a redresser réew mi muy Barthélémy Dias moom la ñu àndal en tant que jeune yàgg a xeexal réew mi 15 ans élu jamais nommé 15 ans ñu koy buntu xanaal di ko teg ay toor ba tey ji ñu gis ñoo xamante ne ñoo doon ànd ak moom teg ko ay toor mais dañ koy nangu rek ci ndogalu yàlla xam ne li ci kanam moo dàq li ci kanam moo dàq léegi nag ñu ngi wax jeunes yëpp jeunes yi nag lu tax ñu jug tey Dakar gis ngeen li fi xew Dakar gis ngeen ni Barthélémy Dias a fait des réalisations ba ci Grand Théâtre bi fii la GF bi amoon mu invité fii le président de la République muy Macky Sall ñu ñëw fi ñun ñëpp parce que en tant que démocrate ñu ñëw fi ñun ñëpp àndandoo en tant que sénégalais parce que il faut que ñu xàmmee te ràññee lan mooy politique ak lan mooy Sénégal Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk ku nekk mën nga am nga droit politique te politique c'est l'art de gérer la cité léegi nag bu ñu ko bokkee dara am wala sénégalais yi tànn am na 54% yu tànn ci électorat bi ñoom tey ñu ñëw fi léegi tey kañ ñoom nañu liggéeyal sénégalais benn noonu la ñu am muy li ñu diggee woon sénégalais Barthélémy Dias du seen noon Barthélémy Dias du seen noon seen adversaire la te adversaire loolu dafa yelloo ci réewum démocratie politique ñu ngi tuddati li ñuy waxatee opposition du crime waaw dafa war a am ci réew ku nekk am nga droit wax sa xalaat dénoncer te loolu sax mooy arranger nguur kon nag bu ñu noonoo quoi politique du noonoo adversaire la ku nekk nag bay sa waar wuti baatu askan bi keps mi am na ku mu fat man am naa fu ma fat duñu comprendre dañuy gis coow duñu xam bu ñu xëyee ñëpp dañ ciy wax Barta dugg na Grand Théâtre coow li bëri na lool. voilà loolu moo ci doy waar bërki démb rek mi ngi duggoon ville Sandaga gars yi di ko tere mu dugg foofu en tant que sénégalais am na droit dugg Sandaga en tant que humain Barthélémy Dias en tant que avant homme politique humain la citoyen la sénégalais la am na droit dugg fu ko neex kon nag ñun jàmm la ñu woote bu ñu xiiroo bu ñu ŋaayoo bu ñu woote gatsa bu ñu woote rayante xaju fi Serigne Touba dafa xeex ba Sénégal tollu fii Maam Alaaji Malick Baye Niass ba tey ñu ngi sargal Maam Limaamu Laay bi nga xamante ne moo woote appel kon ñooñu dañoo xeex doo tey ak suñu maam yeeg suñu papa yeeg suñu yaay yi inculqué ñu ay valeurs kon nañu jàppalante dimbalante xam ni l'intérêt du Sénégal mooy ñu jàppoo booloo ba pare beneen bi mooy ngay xeex benn maire di ko foqati maire boobu noonu ñi muy jëriñ mooy population Sénégal kon jarul ñuy xeexoo di xuloo
di ŋaayoo parce que jaru ko ñun ñoo bokk Sénégal Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar kon nañu delloosiwaat xel yi te xam ne politique du non du adversaire la. donc léegi lii dañoo aay woon Barth toog ah. donc léegi lii dañoo aay woon Barth toog. non kii la rek gars yi ñoo fi rek xam nga rek sama yeneen gars yi nga xamante ni ñoom ñooy importer xale yi instant bi parce que instant bi dafa amoon xam nga Macky Sall dafa indi plan émergence Abdoulaye Wade indi plan REVA ñoom ñu indi plan gàddaay xale yi moom Waly moom ak Barth ñoo bokk. Reug Bodian moom xale yi moom mu ngi ci fête bi mu ngi ci noos rek yooyu jarutu ko dañu bàyyi Barthélémy Dias kuy liggéey nga bàyyi ko mu liggéey boo mënul nag nga maanu ci.